ko internet yi safo teewlu info 2S TV dal leen ak jàmm ci xibaar ñu wax ci lu soxal ndaje bi nga xam ne nag ay ñii di Pastef di les patriotes yu féete ci diaspora bi ñu ngi ko doon amal rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ca Barcelone ñoom nag ndaje boobee ñu ngi ko doon amal ngir nag daal di investir ki nga xam ne moom mooy seeni candidat di Ousmane Sonko ci noonee nag ñu gis ne ndaje boobee nag ñoom Pastef maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy patriotes yi féete ci diaspora bi rawatina foofee ca Barcelone nag doon na ab ndaje boo xam ne fësal nañ seen mbégte bu baax a baax tax rek ñuy wéy ak fecc di wéyal ki nga xam ne nag moom mooy seeni président di Ousmane Sonko naam sax su fekkente ne jafe-jafe yi nag daal dina bëri lool ñeel soxal mbirum Ousmane Sonko rawatina nag élection palum jiitum réew yi ñu dëgmal nga xam ne nag conseil constitutionnel daal dina jël ab dossier am rek daal di ko tëggee ci kaw xamle ne nag dossier boobee matul waaye nag teewul ñi nga xam ne ñoom ñooy ay avocat am daal dina ne déposer ab recours rawatina nag ki nga xam ne moom mooy maître Ciré Clédor Ly ci noonu nag ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy patriotes yi féete ca Barcelone mu nekk nag ab ndaje boo xam ne def nañ ko ngir rek daal di feddaliwaat seeni kóllëre waaye itam wone mbégte bi nga xam ne am nañ ko ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko te nag xam nañ ne duñu tàyyi benn yoon di ànd ak moom ndax nag moom moo nekk ki nga xam ne moom la ñu tànn te moom nag moo leen doy ngir rek mu daal di doon seen njiitu réew Sénégal di leen di jaajëfal bu baax te di leen di wax ngeen abonné ci suñu chaîne info 2S TV ngir ngeen di wéy di am suñuy xibaar.